waaleykum salaam wa rahmatulah daa bokk na dafay laaj comme ni ñu sange néew nag ba xam comme mooy ni sangoo farata yi dee wuute nañ lool ndax sangu farata bokk na ci ndox ma du amub rax dara du ca am tey benn yoon rek lay doon xanaa cër booy raxas ñetti yoon ak yu mel noonu booy néew na ni ñu koy sange ndox mi day am séddr ndox mu njëkk mi déem xobi déem lañ daan rukk toj ko def ci bu dee tey saabu mën na koo wutu te sang fara ndox mi doon saabu ñun tam waxoon na it irsil naha salaasan aw xamsan aw sabaan aw aksara min dalika in raaytun ida raaytun na dalika ne sang leen ko ñetti yoon wala juróomi mbaa juróom-ñaari mbaa du ko ëpp bu ngeen gisee ne noonu la war a demee li am solo mooy nga gis ne daal na tuul sangaay day tuul bu mu doon benn waaye bu mu doon ñaar bu mu doon ñeenti yoon bu mu doon juróom-benn yoon bu mu doon fukki yoon raxas ko raxas sang ko sang ko day tuul ixsil naha salaasan aw xamsan aw saban aw aksara ida raaytun na dalika xuma in raaytun na dalika kama xaala alayhi salaam wax nga ij'alna fil ghaslati al axirati al kaafuur wala shay min al kaafuur raxas bu ñu dem kaafuur kaafuur parfois la wax ay doj la noonu lañ koy rukk def ko ci ngir ne dana sàmm yaram wi ci yenn kii yi dox ak xet bi nga xam ciy bàyyi kon yooyu moo la wan ne ko noonu ñu koy sànge bokkut ak ni sangoo farata comme nii rek buñ ko tëral bu ko sànge nag sopp nañu njëkkee wetu càmmoñ gi bu wetu ndeyjoor gi bu noppee waxal wetu càmmoñ gi soo ko raxas yaram bi lépp nag ñetti defe ko noonu ñetti yoon wala nangam bu njëkk bi naam déem wala saabu nga xam ne dañ koy bom ba mu set ci des nag doon ndox kese bu mujj bi ñu def ci kaafuur wallahu taala ahlam bi sawaab